asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp suñu site bi di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi xam ne leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal bu baax te di leen siyaar Ismaïla Madior Fall Ismaïla Madior Fall nag xam ngeen ko bu baax nekkoon na ci gouvernement bii nga xam ne ñoo daanu bu yàggul mu nekkoon koo xam ne nag ràññee nañ ko dañ koy jéñ ni nag ab jàngalekat la borom xam-xam la waaye dafa mel ni am njàngaleem ak xam-xam moom xamu fu mu ko nekk xamu fu mu ko féete fi mu toll nii leen naan xam-xamam ak njàngaleem xamu fan la ko féete xanaa xale yi muy jàngal moom ëllëg moom doy na waar de man daa xam naa ne Sénégal bari na lu lëndam suñu bopp de waaw ñii daal ñu teg suñu kanam ni ñoom ay jàngalekat lañ ay borom xam-xam lañ bi ñu fi nekkee de ñoom lañ doon doxal ak lañ doon wane do xam-xam de du koy jàngale tamit de ku bëgg a gis koy jàngale dëgg dem leen ci Ibrahima Mbengue daal laa xam ne moom kenn du moom jàngalekat la boo xam ne macha allah vraiment dara fokk ko waaw maa la wax lii Moussa Mbengue mais ñii nii non ñi nekk ci gouvernement bi bari na ci ñoo xam ne sa waay dañoo lëndëm ñi fi nekkoon bokk parce que ab jàngalekat daa am fu mu war a yem boo nekkee borom xam-xam am na loo xam ne doo ci dugg voilà parce que loolu daf lay tardeel bu la fàtte ni maanaam heure bu gouvernement bi daanoo da ngay daanu te loolu leen dal xam nga ni tey jii kii xëy na mën naa am borom xam-xam yi ñoom ba léegi ñuy gis xam-xamam waaye dama xam ne bu fekkee dafa dem ci site internet bii di 7TV Maimouna Ndour moo ko fa yite woon mu wax fa bëri cële delluwaat ginnaaw naan dafa juum ak yi kenn xamul mais nit ñi dafut wax naa leen ba tàyyi ni leen léegi télé ci poste ba mu xewee ba léegi information léegi dafa gën a yomb lépp loo wax rek dem na voilà bu fekkoon nag jamono yi nga xam ne ay jamonoy 80 la ay jamonoy 60 daanaka mën naa balaa vidéo bi jàll danañ ci dagg li nga xam ne dinañ leen arrangé li nga xam ne duñ bëgg mu jàll waaye fi mu toll nii instant yi nii lépp lu ñuy def direct rek heure boo jàllalee waxu gi rek jeex na si fi ne day dem rawatina nag réseaux sociaux yi nga xam fi lañ toll waaye loolu yëpp je pense que lan la li ngeen doon doxalee moo tax nit ñi jéppi leen moo tax ngeen soof nit ñi moo tax nekkatu leen ay borom xam-xam ci kanamu nit ñi moo tax nekkatu leen ay nit yoo xam ne nit ñi dañ leen di bàyyi xel voilà parce que ni ngeen doxalee la xam nga buñ demee ba jiiñ leen ni leen yéen a rey ñaari nit loolu dafa nekk loo xam lu garaaw la voilà ay nit maanaam liñ naan bakkan dafa foor moo tax daan nañ wax bi ñu tolloo ci manifestation yi metti ñi leen dee leen sóor ëllëg ndax àdduna dafay waringu ko te lu nekk mën a xew suñ borom moom jamono te lu ko neex lay def ci jamono daan nañ ko wax waaye bari na ñoo xam ne ni xëy na dawuñu ko dégg ndax jàppoon nañ ni moom seen nguur du daanu mukk voilà wax nga bari ci la nag gars yi duñ la bàyyi dañ lay topp